waaw Mamadou Pam gannaaw ba ma sant yàlla julli si yonante bi maa ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm aussi association des indépendants bu Mbour bu Dil Souralia ak ñëpp ñi nga xamante ne ay membre Dil Souralia rañu rawatina nag ñëpp ñi nga xamante ne ñu foofu ca Mbour ak suñu présidente bi nga xamante ne mooy Soxna Khadija nekk fële ci Italie tey ak ñëpp ñu fa nekkal ak association bi yëpp képp koo xam ne mu ngi Mbour daal bokk si ñun di ñu jàppale aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant yéen aussi ñu ngi leen di gërëm di leen sant waa RDV di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom lañ ci fekk mu di waa Gambie vraiment ñu ngi rafetlu aussi seen taxawaay ñoom it ñu ngi suuxat aar bi bu baax a baax loolu daal en tout cas nekk na si loo xamante ne aussi lu ma neex la.